السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبقي سيدي ما يجب لأبنية يجب لأبنك يجب لنجرب ينبقي لبلوك وحسان بن وارا وحسان من قبل نقول تنبلي من فات لكم بين كان بوحاني serigne touba danako denkan ak wax do xamne danako wax bu yepp mom dafa ra wax ne fa bu ngeen dene damelo adina bëgg ñu jëm ci yalla ak yonent bi bu boba dal liñ ci delo seen bop fa safa ci bu leen ko wacc lolu boko da wax ma da wax ci ñu ñu ngi la yow na ma ñom ba nopi ci fi ñu ne dëkkas sunu jëm ngir def naa ñu gis wax naa ñu dégg bind naa ñu jàng kon nag ma fàttaliku dénkaane nga yumbu daa dénkaane jëru jëm nag ci lu ñu war a waxtaan sunu waxtaanu tey nag noonu ko war a jëme ci àddina ako meloom ak li tax nii ñu andilu fi ak ni mu demee ci moom bu loolu jàllee no tok ci serigne touba mi nga xamne yaakaaru ñu dugul mom ñu wara ande mom ak and gi ci bokk nak limi ci nekkal lool war na ko wax daan ak itam legi bi nga xamne ñaar ci fa nak juroom ñaar ci ci gamo la leen ko waxon suñu ci tollu ak ñu mu dañe lepp ma leral leen ko aduna mom bëgg na ñu yëg ni andi bu ñu fi ngir noppal na indi wu ñunu fi ngir na sax fi andi wu ñunu fi ngir bégal na dara indi wu ñu fi lu ñu suñu yaari waa jib yi nga xam ne ñoo noon nañu te nekkoon ci àjjana jëf bi di jëf loo xam ne tarawan nañ leen bi te seytaan ne fexeel leen ba ñu jëf ko ba leen suñu borom ba leen suñu borom ne al an hakuma al ma hakuma anta suñu sa jëre fi wa aqul lakuma inna seytaana lakuma addu mubiinam ñu ne xaaraa rabbana salamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min al khasirin lool dama lu cëppal ci fii walakum fi llahi mustaqarru wa mataahun ibrahim kon nag ngeen ñu àddina lu yàlla woyofal la lu yàlla dafal la ndax bu mënu fi cëppeelee ndox ak suuf rek la fi def lépp lu ci lu fi def ci jariñu ci ndox nag suuf si rek lay génni tonor ñor rek koy génni akub coono loolu kon wane na ne noppal rek taxul mu indi wu fi ñaata sax gi lu leer la nga kenn koo xam ne ka jur sa bàyyi ka jur bàyyam te nga ci sa bët am loolu kon wan na leen ne taxul mu fi ñaata noppal gi itam war na leen a wan ne gannaaw kenn ku ne boo amee foo dëkk yaa ko fexe yàlla defu fi dara taaba gi rek la fi defal te taaba gi ba bu fi defee malaayika yi liggéey ko ci wëru si yaaxuwut bi nga xamante ne tuufaanu nohin bi ñëw na la ko jël ba la ko yëkkati yóbbu fa ko fekk bu sidina ibrahima ñëwee ak ismaïla ci bu dëkkuloo ismaïla foofa tee yebale sidina ibrahima mu dem mu yebal jibril ma nga xam ne ci ña fa doon samp kaaba ga la bokk mu rëdël ko fa mu jaaraat mu tabax ko fa kon tabax boobu sidina ibrahima ñoo ma ko def ngeen gis na ne bu dee jaar day gas door a am fu mu dugg bu dee am picc day fàgg door a am fu mu dugg bu dee nit day bari ay bant door a am fu mu dugg bu loo am tabax ay ñaqam la jaay door a am lu mu ko tabaxe ba noppi nag yàlla fab yépp xofal na ko ci biir àjjina àddina yoo xam ne du mu tàggoog moom mu lenn li mooy rees lenn li mooy xaar lenn li mooy rab loo lekk tey ji dafay bu subaa nga soxla at ko mu dem ci neen lépp loo xam ne li sàng ko ñun ñu si rajo si ji ku ci leen bu ñu la sol boo ko suñu bi ba su rëstu ga doo ko mën a ñëwee ci pénc bi kon war na leen ne dara lu rab gannaaw gu loolu yooyu itam képp foo xam ne xëgga dëkk la fonk-fonk dëkk aay ba bis mu ne dañu koy xëy fopp ak a defar wa ilaa mu daal di mel ni yëngul dara tey boo amee jiir bu gàtt àràpp ba mel ni amatul yëw kon nag nu war a xam ne àddina moom ndampalu indi wunu fi sax si indi wunu fi
banexal lu indi ñu ci da tay u adina lu ma taxaw la ngeex lu dara ci barab yeen ci barab lu ñu doon gattal waye adina gatt gatt ñu ko gëna gatt ngir roo ma adama boy ñu dugg dugg aw fan fa ci adina tola ko bayyi doomu adama ci bofu tam lu ñu gatt gatt ñu ak man ko gëna gatt ngir ku ne am nga ab diir wala man dara ci bofu yagg ci nga do tey do tamam fofu ñu ngi gatt gatt mo war allah fa la fay yumul fan fan ak lu def ci foy xaju ci lu def ci taxa xaju ci lu def ci mayam am taxuma wax kon ak adina ngob aw mero ba ngob li ñu ba ngob ni ñu na ngob ñu jëm nak ci walu seigne touba nga xamne yaakaaru ku du non seigne touba day jëm li jo xamne ku yalla defal tawfiq nga na ci gannaam ko wara sant yalla nga ñu ko xam fu mu jëm xam fu mu jëm ko and ak mom xol war na dal xol war na sedd xiyaatar war na dugg tamam bi kepp ku and ak mom ci ñepp di dugg ci yow ku mo ron li do ci daw lu ne raw nga ko li ne ci yootu lu ne ci jox nga ko ñepp mo wax na ayyasa rabbi abadan wa huwa al-muhyi ibnu sulmin wa khasakul alamin kon fi xana la do ci daw di ko raw fi xana la ko daw ma na ko ko mu daga wax na ela ya khara ma ilahi farra bisbul ilahi man adamul bira li nga xamne ñu gëna bax so ñu daw jëm di ko wuti mom xëcë ko ëgël ko ko na ko nepp ci xam la ngay daw raw nga ko la ngay ci jamm ay xam mu xam na mu ñun lu gëy sëñ tuba mo no war li ngeen wargu ñu def ñu ma def yonentu bi ba yonentu bi def ko ñu ko def non rek lan ko lay jema def ko sama katan sama neena man fanani fa khadim mustafa fa inni akhdimuhu bi mustafa akhdimuhu ila dufan jana ta khari wal munna wal minna ya mom wati bopam bala da jana ni ko amul wati fa ni non ci soy na geey da geey bi mom ma len ko waxan ci ñaar fu ci fan ak juroom ñaar fati di gamo waxon di ñun la nga ligue seigne touba ci juran bi lo xamne ak barabam bi ku ci ñew da nga xamne moy xay bi mo rasul wala ba ma koy wax mo ak ma sax umfu ba ngeen ma ñi di wax gi amna xam xam ci ak ni du ak ma du ne lu da ak wara mel ndax daw sama ay ni daw man juroom ben fukki million la ak ñet ma def ko ci reew bi ci sama ay ni ran fukki million ñaar waye da ci reew te nak ma xamne mbay mo nangu xol yu nangoo ko gëna woor ko xol yu mom nangul nañu sey ci waté ñu ko gante kon nak bama leen ko wax waxon na leen leen milliard bu bank ci la waye ni fi ga ci ñu ci sama waxo juroom ben ci meed mi reew mat nako ñoom ben ci meed mi reew yow yi sama yegal yeen ni am nak ci man ko sa ko gumal leen bëgg leer ndax amna ci ay million yo xamne dina ko sopp ko ay passé rek la nga passé yi mat na juroom fu ci bari ko mo ko dajale te ko la ci jox passé da lay wax wi sama dom la ko joxe wi sama mam la ko joxe wi sama baye la ko joxe defal mako ci geeyu seigne touba kon lool wonne leen ni ñu yépp joxe ñu seigne touba seen xol joxe ñu seigne touba seen bop kon nak dañu mëna way jox di ñu mbirum jox di ñu tax xamay ni leen legi bi ñu ginaaw xaaliss bobu dajé non ci dajé di mo dabi ñal na wara mel waye nak waccu yu ngor waxtu wonu dama té ban wara def rek da na leen ko wax mangi sant nak mangi sant raw yu sant tayu ci yu sant tayu bi yu sant gol yu sant jigeen ni yu sant bana yi yu sant magat ni ak ñinga xawé mënu ñu sax ci seen wajjo di leen defal ak ñu dem ala xéer bo nopp ci seen jëm ci ko di leen defal deegë jëf dana ñu sey ku ba nangul yalan sey ku ba nangul yalan sey ku ba teyel baxam sey ak baxi lolu moy lo xane ñu mu ko wona ñaka wax ngeen leral ko leral leen ko dana ko do lu wé nak bu nu waré nan jëma jëm nak ci tol ci walu ci ak rafa ndox ak ak fofo liggéey nga xamne su ben liggéey wala su ben yaq wati jëm fann lu may liggéey sey ku ba mi nga xamne mom nga mo defal ko ñu ëb ñu defal ko na laa jëj jëf
Dien balo ak dien ndatel tan ci gore barke li nga xamne moy suñu dimbal ci ko dal ci jam ma am nak yett yo xamne dama bëgg nu waxtaan ci rek lu gëna amul lu ko wax lan nga modi yalla ju wo ko mu ci dara ko ju ñaarël bi modi ngor gu wër seen ak mu ngi gu mar sekk ko tan wa mu ngi gu mom ñaarël bi nak moy li no dal mu ngi li jëf tanu tak ko suñu bop war ko fatali ci war ko xet ndax mu rafetal suñu dox yi yeug naane ben julit bu nak ñaari tankam yépp ñu ci yépp jëm te xam na ak buñu tam yaaw ko ci baaxam tallu ca ci ko bëggu xëy xëddi ko dëng yi mo di ban su nga waxé né ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu dal lu waxal sa bop wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu boba nga rafi tabbi ci jëng ci ngor su wax nga te al rahurun ma la nga tatalam buñu di tam bennu julli bu ne bu xeye woor na ko ne dana jakarlo yalla wax ne allahumma inna nastahinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahnahu laka wa nahlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu ta xam tawri ko wax du fa jog nit teegul ci ne la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir te lor sax dana ko wax juroom yon ci def kon nak dal nay melni bu fekkete ak jeng dafa nek ci shaytan ak bu nek ci sa bat nga doori jog nak doora dox war nga set ngay tak shaytan war nga itam xol suuf ngir mbaram pak ci ñu fi nek ci kaw ci suuf rek la nek waru nanu ko xam ci sunu doxim tax mu rafetal ko walu yalla mom li ni ci wara wax modi yalla limu def da fay lu set wacc leer nañ yeer ci mu mom yaron tout rek la fa ni ci ci sunu karam topalon ci mom ni mu ko sante lu leer la ko wali ci arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yusirahu hal ad-din kullihi wa law karihal mushrikun dal ko feddle ne woni si arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqq li yusirahu ala din kullihi wa qahabi llahi sahiban muhammadun rasulullah dal do ne ne nit man yiti rasula fa khata ta allah wal bi dikul ak ba de wax ak yoon ci ci bopam waxe bopam dum wax yoon ci mo wax ko ne wa na salla alayka alkitaba tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan bopu se lil muslimin tan koy wax ni ko wabil haqqi an sallahu wabil haqqi nafa wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nasira nonu tam dim ko jottul lol ci non lim ñu jëk wax modi ini tu do fayan auto fofu fa inna allaha kana bi kulli shay'in aliman tamu mi ko tagal ne ini je sa yi ci ko ayu an nasu wa yati bi akharina wa qala allahu ala sa'ika khadiran do redikre ya ayu an nasu antumul fuqara illa allah wallahu huwal khabir hamid ini sa yi ci ko yati bi khalqan jabi wa ma sa'ika allah jazi bi mu takale yoyat warnu ko nak ah li sar al munus ko ñata laj ko ko kara murar ne salikum allah rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakeel la tudriku al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa latiful khabir qad ja'akum basairu min rabbikum wa man absar fadinati wa man hamiya fa'alaha wa ala alikum jali min lu waxe lo dit ngi dal ne kayelen nak allah allati khalaqakum suwara khaqakum suma ñu ñu tukku suma ñu fiiku hal ñu sey faay ci mëna faal ñu sey ñu sey am subhanahu wa ta'ala amay ci kon yeeyu ne la tari nek me yu mat ci walu suñu borom wo xamne ku xam de ko ku yitte ko wala ko gis ci ko waye taxu ko mu tar ha yalla mo je mo ma khalqukum wala bahtukum illa tanfil wahid tanfil inna kullu shay'in khalaqahu bi qadar wa ma amruna illa wahidun tanfil bil basar ma japp na bu yalla daye non no wax tay ci ko nam tik tak yi di jaar yo ma ngi dimbalum bo ma ne tax mu na fasru ni askuru
pas kurani wala fak kurani lo do dal dang ci waral daw rap fa rap ni ci war ngi war na do top ci on xaar na bañ ko faté sax sax do té wala fak kurani ci sax liko ci indi ak ci ko la fina ci sunu bir mo diko doxé ndé yalla mom leppam ñu di jëm ci ñun bir man rek la ko defé mo ci tagal ci rek ci so ko taxal ni ko sunu bir la ndik so sunu la ko ba waral mu na wala fak kurani ndik so ci modi fay sama sa yin sama tur dahana li jendi aw khairan aw khayman falama ko sa la anu dura ho marra ta lam yadkhuna ila turin wa sal lolu mo waral mu ne in tak furo fa inna allah qamin halkum wa la yara li ibadihi tuhra wa in taskuru yara lakum wa la tasir wa sir bi sa wa ko walu ya la go ak su jete ni ngoro ko julli nak dessi ni la ko waxa yeen mane ñu barako ngi bi famu yag bakku te yegu fa xagal ye koone do ko ba do ji ñu ko wax non yat dama fa ba bo ko tax fa no yeet tax da war ye amul lene kon ginaaw non la wara tollu ci ñun te tollu ci ñun non wa te mu ni la dem ñu mom te ko wara xattan tol nak diko waxtane nam wara doone diko jema diko wo ndax wu yo ci wo mom fi yemu xara barako ngi bi mo ni suwa xam na ci ngi digeenti ni ci ak borom ak digeenti ni ci ak norom digeenti ni ci ak borom am na mom ni mako gisse ci yaw yalla mom lama ja wala man ja ni na wahi da ini ak ne du kay ko mu ci kay ku yalla am talo lu leer la ndax ci yar yi nu wax top di wax ay jappo jorom deug ñu ma ci mu ma ci ci tu sax sax balante ay ak tabaro fatel ko de sunu borom anu mom ke mo mo ni di mo mo wala musul wal dafa fatel ko ganta fatel ko mo la fo dem deug de ci wax la yalla da di jël ci fas ko ni asku ko jël fa fa da ni walu walu yi wax la ni tan na ci bi bu ngi mel mu ñewé tan na na ci bi ni yalla di jilé di ñew tan tan la lay di jilé ne wul tan la lay bolé ko xam ko tan sako xala ko defé ke way se mo nawako haqo yepp lu mu la jox limu ne ci jini lo passam la rak bu nek ci bir ni mo la joxe bagal di lolo li nga xamne war na ci lor dum ko war di rek ni mu sal li ngeen di xamé nit ne asaka ci mu ngi jiru ci lepp lo xamne war na asaka war na ci jini lori borom borom on la li ko leral tay di kepp ko xamne bay nga am téméri bari go fukk bay go waré ak tay fa tata ta nga xam di yëm ñenti bari go genn am di mu te ba ben ba dax ci ak dax ci gaxé go so ngor am na yu bu baax mëna ko la bay mukk de nga am téméri bari go jëm ne tur ku do ko leer sa may na ko ne mu taxal ko la ko bo fu ci ko sét ci lepp lo xamne yalla jox na ko ko sa xam sa tane ci afara tam xawal ko da nam ko koy dolale at bu ko ci seral nam lañ ko ko man nako seral bo fum te ko ko tay jitt ko wala tu ci jogi yam ni ko ci indi mo lo wam ko naw wala ba sata wala la hulis ni do bi la ba haw fi ne bi wala ko bi ma ci bi xade ma ya saw lolu moy li mo wax ah bo xabe ta na jox na la ba nok ni war ni lo jox bi ngo wax la ko nga dindi ko fagal la jere ci tam da fi bëgg xamne sa saar yu gudde fam tam ko wara jariño su ko defé nga jariño ko ci ak tay ci bañ ko la lo tax mu kon ci walu yalla ngoro ko jibi tam la do defana ci la bok tay ye def sama rom di jitum ya ma defana moy ci di ci do la wol tam ngor ak mu jibi mo do do ko tay mu sa sa bo ni ge na fay na rek di jël ko yow ngey yalla ak itam wo baye ko ci fete dikini ko man da way dama am lo xamne sama yitte ba grand bi dimbali ma ci ba yalla dimbali ma dala la mo dañu xamne yaangi sappu bi ma la yalla ta xamne ne yalla do na dimbali
mom mo nangou ne yalla dina dimbali lay torox la ne dimbali na lay ca ba yalla dimbali la nga delo la la ci tara rahat da yalla dimbali dimbal lo xam tan munu ko min ko ko da wax ante adam kum ma do bu ne nit ñu xaf ko dekk ko ko fatali yaaka na ni la ci nga bari ba nakata fatali dem dem ba gudd ba yegg fu mo sa yegg ma nga yaaka ni muy wari ci yeesu li ngay bañe de dekk ci ko so do jiri te bu boba ak da ngoy koy sorti ci tax def ko bu sax ni jiri on yaa do tax ci tax def ko bu sax ni jiri ha ha mo ak jiri bi dim ni yalla nga xamé amul lu ñu mom ci xeppu ñu tan bokku lu tan bu ñu ko defé yalla dal lu jigu ci ndax yalla mom tan ya yoy ni ci amono inter so la yeen ci ko yalla nak ni ko def ci dibi su mo la wara aw la nga aw fofu do mo la def ci dibi yalla ni ko ci tax téer nak bu ñëna bu jël ma ci ngiré ma dindi leen moy ma nga bu ñëna ay suma ay aw ma wul suma ñu sa def aqdam ci ta falen ci ta ko ko dal def dana do bu wal rek lan ko la rek ci diko ko def ndax mo gëna wër ci ñu te yalla mo man na ko xol way xam na ni ñu ci ñu bi sa faara ko bi bi an fi hi hayr bi da ha ta da ni sa da ni ta yi na da ci ñu tayum xam la assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yen bokk yi nuyu na leen maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi di leen balu àq sunu waxtaanu tey nag mu ngi jëm rek ci gëm yàlla ak jëf aw yiw ndax dafa mel ni gëm yàlla mooy fondement bi lépp mel na ne it moom doomu la yàlla am soxla ci ñun ngir bu mu bindee moom sequnoo kenn mën a wax ne saalika bi ann allaha mawla lusina aamanu wa ann alkafirina la mawla lahum looloo wane ne kon ne gëm gi lu am solo ci ñun la gëm itam dafa mel ni dafa xab jëfi yu wane ne ku gëm yàlla faw nga war koy def sañoo koo bañ ndax da koo lëkkale ak gëm gëm gi mënta wér si àndu si ndax fu mu waxe wali siina aamanoo rek wa amilu saalihaati la ca teg wali siina aamanoo wa amilu saalihaati jooyu si mu wax ko it la mu ca teg deful lu ma ne sa ñàkk te deful lu kenn na mën a fexe sa bopp mbaa nga may ko sa bopp kon yoon mu ne ku ca aw dajeeg loola rek te lanu war a suum aw ci wali siina aamanoo wa amilu saalihaati lanu duxilanahum fi saalihiina ولسين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولسين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا ولسين آمنوا وعملوا الصالحات لو مغفرة وأجر كبير لندخلهم في صالحين جميعا كان كوكو من السبق أم كوكو من النياكت أم نخ وسكريا ويحيا وهنسيا وإلياس كل من الصالحين فوف كان من فوق السبق yoo mu tegg na ne ku ci aw ma dugal la ci war ngaa sant si jëm ci aw la nu kaf kira naanum sañu ay ci itam bakkaar bu lëng ci wàll bu ne bi ñu ko fóotul ba mu seet wecc raxas ko ba mel ni mësufaane yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole yàlla ñàkkit amul ndax wa sakariya wa yaxya wa hinse wa iliasa kullun mina saalihina foofu kenn mënu faa dugal sa bopp yoo mu tegg na ne ku ci aw ma dugal la ci war ngaa sant si jëm ci aw la nu kafira naanum sa yi ay ci itam bakkaar bu lëng ci wàll bu ne bi ñu ko fóotul ba mu seet wecc raxas ko ba mel ni mësufaane yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole yàlla ñàkk la boole ci ay gaayam nag yàlla la nanu ci yàlla mësal gaayu yàlla nag ana ñan la ñu yàlla waayoo mooy ñan laa ta jiru xaw ma ne yoon yi noonu billahi wal yawmi laaxir yu waat doon a man xaat allah wa rasulahu ba ci ulaayka hisbullahi ala inna hisbullahi humul muflihoon lanu kafira naanum sa yaati mu ngoon lanu boobu annahum min aljannati xurafa nag àjjana moom ku fa amul foo war a kuñ fa fagul foo war a ne jëmoo fi fenn kon nag lépp lu mu ne ku ko def am barab ci àjjana war nañu cee góorgóor te sant ci yàlla law ma xëy def na waajur ka bi ñun jooju itam yàlla rek moo man moo nangu nga tooñ bu ri yoo xam ne sànkutee war na la caa fekk faw ñu jëgal la ko bañ a yem ci jëgal ga te bu la jëggale nga demal sa leg yaram sax nga jël mu bañ a def loolu xana toxalal la ca am yool boo xam ne bu rëy lay doon bu ñu mën a xam te loolu da koo wax wéréel ko ndax ne an na man taaba wa aamana wa xamila xamaran saalihan fa ulaayka yu baddilu lahu sayyaatim xasanatim
taxul mu yam fofu dafa daal ni innal lisina amanu wa hamilu salihati tawalahum wa husna ma'abid dara ñew nak ci payge innal lisina amanu wa hamilu salihati ulaikahum khayrul bariyatin bisaahum in rabbihim jannatu hadin tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha abadan radiyallahu anhum wa radhiyallahu sharika liman khashiya rabba sharika liman khashiya rabba jo ñu mu jox motax muy taxel yoon nga xane ku bëgg jëm fofu ci ngay aw mu dalé ko ci ya ayyuhal sinamu ittaqullah wa tafayyilil wasilata wajahidu fi sabilihi wa tafayyilil wasilata da ñu ci del fi wajahidu fi sabilihi na modi bay leen ci tolum yalla nak bo ci xeyeto kon ah yow ci sa bop sax bo xamut ne yalla kenn ngay da nga defé xeyelu kenn ngay xeyelu ñi lay seen man nañu japp rek kenn ngay xeyelu waye tolum yalla bi ku ci xeyeto kon ba am ci am jaar bo xamne ya ko bay wala nga am ci angar bo xamne ya ko bay da nga xamne yalla ben bat la yor man am le salien fi ñu ci jëm wax nak calé dal wu ñu sa yefu ngom kon nak lu way def sa bokk ngo def kon nak salien hadi nga xam nak ne motax yalla di wax wa mi salieti nak koku mom nan ko misal ñu wara demé ñi wara demé nak ni mat mo xamne dañ ko dajé tak ko aw say ngir yanu say bi yobbu ko mom yalla ko jaglé ay jamm yo xamne mo leen rof katam rof leen dimbal ñu rof ko manay fat yobbu waye ñun sam ba sura bari ci ñun li nga wara man yalla def no dari awale ci yoon waxane dana ñu mëna wi modi yuridu waaw an yu khafifa antum wa khul khalin sanu lañu sam dal dina kon leg tay wal bi ñu xetal mata go ci at nga ra xet mata ganga atam nga fakku mu ne ah mata gi kat do la suuf boy fete da ngay teul ci kaw bo xeye dang koy gadd foto la dang koy lang lañe ko la xam na la xam matigi ku lay deg na la deg matigi ku lay gis na la gis matigi ngane no sem sa rek teew boko di ana lim lay boko day def lim lay jural modi da fay melni da nga la won ni la ki ni cyan ci salihat yi la bok nga teew ko nepp ko japp ko diko teral la nga man lepp nga diko ko defal bu yagge day wax ne mo diw li nekk fi nañu ko setti yebal diw di setti bu ñew xet nga nepp japp ko teew ko diko teral nga bolé len nepp bolé len japp da fay dari lang na fa ko ka langi won bu yagge ñu ne na keneen del bu keneen dikke nga def ne ñu bolé teew mbolo nak ñi ngi dal ci ñet bu mbolo bu ci ñet joge ci ñu sulé dañu dal wax nak ne nañu leen set mbolo mepp and ñew set bu ñu ñewé na nga def ñoña rek dal nay def jappale neub leen teew leen su ko defé ñepp dikay wax kon nak melna ni worom katan yi ñom yanu lañu xey bi dox nañu leen katan buñ ko yoru yobbu waye nu ni neew dool yi tam jann ma ci gi ñu gaddu ci seggu wu ñu mom taxna li def ci tay lepp dox ak sankam tek ci lolu yeur man di yalla sali at nak difi sali at nak fokk ma leral ko bu ngeen xam del lo len lepp loy jëf te bañu kenn fekk la fa ngui jëfé bañu kenn nekk ni ko nga dekk ko lolu ngoy ci tiwi meuta laaj lu baxa ngogo safan bay naka non wali yas bi len wopta ko yili wasilata nan di ñew wopta ko yili wasilata modi yow man na doxu la na ci bi imam yi mo waral wopta ko yili wasilata motax mu dal ni sante legi ku ne wut kilifa ba bu gis ba bu joge nga top ci mom do la ne rama top lolu mo waral yow man na doxu la na ci bi imam kon nak ginaaw lolu def te kilifa mom mu dox na ca go xamne munu no wax ne day dafa xej dafa gont rek lañ mëna wax